xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Pape Moussa Sow di ak chroniqueur juriste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Karim Xurum Xaq di ak activiste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal demaatee ca buntu RTS di sàkku ngir kii di Pape Birame Bigue Ndiaye di ki nga xam ne moom lañ tegoon loxo ci coowal góor jigéen bi ngir kookee ñu daal di koy dàq ci biir RTS ndax ne kookee akub góor jigéen la li ni mel daal dinay sabab kii di Pape Moussa Sow daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Pape Birame Bigue Ndiaye actuellement dafa daal di am ay enquêtes yi nga xam ne moom lañ ibbi daal di koy jëmale ci jëmmam ne enquêtes yooyee nag moom mooy daal di déterminer ndax kookee di Pape Birame Bigue Ndiaye akub góor jigéen la waaw wala déet nee nag sëgëm enquête boobee pareegul kenn xamagul exactement lu mu daal di doon ne lu war kii di Karim Xurum Xaq moom mooy mu bañ a mettre la pression daal di koy jëmale ci enquêteurs yi nga xam ne actuellement ñoom ñooy occupé wu ci dossier boobee ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu njëkk ba ci réewu Sénégal buñ tegoon loxo akub góor jigéen ne da doon am ay pression externe si yi nga xam ne ñoom ñoo doon poussé enquêteurs yi ngir ñu daal di bàyyi ñooñee ne tamit waruñoo daal di demaat ci réewu Sénégal ba ñuy daal di amaat ay pression interne si nga xam ne day daal di sabab tamit ñuy daal di forcer ay enquêteurs ñuy impliqué koo xam ne peut-être sax amaana nekkut góor jigéen ne daal lu war kii di Karim Xurum Xaq moom mooy mu daal di bàyyi ba enquête bi daal di jeex léegi nag bu enquête bi jeexee mun naa daal di jël ay position daal di koy jëmale ci kii di Pape Birame Bigue Ndiaye waaye ne sëgëm enquête bi jeexagul lu ko war lenn rek la te moom mooy mu daal di xaar enquête bi daal di jeex définitivement bu ko defee ñëpp daal di xam kan mooy kan. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.